auzu billahi min sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaa wal mursalin seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mbokk jullit yi mbokk internet yëpp ñu ngi leen di nuyu beneen yoon ci seen chef bi nga xam ne mooy coranique les grands secrets ñu fiy amal ak yenn ci secret alquran yi nga xam ne dina yombal dundu doomu aadama yëpp ci zaahir ak ci baatin. tey nag dañoo ñëwoon ak yéen ci seen bi indi leen benn secret bu am solo muy secret wàllu place ndax doomu aadama yi léegoo léeg dañuy faral di ñu ci bëri di ñu wax ne nañ leen dimbale maanaam ci wàllu place maanaam wàllu bayre place ndax dañuy tijji niñ tijjee noonu la ñuy tëjaatee yàlla nañu yàlla musal ci loolu. yow mi nga xam ne nag dangaa yor place moo xam nga nekk ci marché wala nga nekk ci sa kër ubbi place di jaay bëgg nit bëgg mbooloo secret bi incha allahu boo ko jëfandikoo niñ lay waxee nii incha allahu rabbi yi ku jaay da nga jaay ku jaayoo da nga jaay incha allahu rabbi ci barke alquran. ñu leen di wax ne képp koo xam ne dangaa soxla ci jaaro yi nga xam ne ñu ngi koy faral di defar muy jaaro dudd yi ak jaaro yi nga xam ne jaaro aqiqa yi nga xam ne day am téere bi ci biir muy wàllu kaaraange ak wàllu itam ubbeekaay jaaro yooyu amaan na dafa manqué woon nag waaye amaan na alhamdulillah. ñu leen di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci ay leeral wala nga bëgg leeral ci yenn ci secret yi ñu dugal mën ngaa jokkoo ak ñun ci plus 221 77 286 38 79 77 286 38 79. tey nag bayre bi ñu leen indiloon dafa aju ci bayre place ndax comme ni ñu leen ko waxee doomu aadama yi ci bëri dañuy am wërsëg di sangoo lu nekk. waaye buñ xëyee toog ci place niñ fa toogee noonu la ñuy wàccaatee loolu nag du ci yow du ci sa wërsëg waaye ca place bala yow mi nga xam ne bëgg nga maanaam nit ñi sonal la ci jaay ma bëgg nga nit ñi sonal la ci ñëw secret bi incha allahu rabbi yi moom ngay jëfandikoo nga defee ko comme niñ leen ko waxee incha allahu rabbi yi nit ñi danañ la sonal ba da nga jaaxle incha allah. secret bi pour bind ko lu yomb la da ngay bind ko bismillahi rahmaani rahim. nga bind isaa jaa nasrullahi saar bi ngay bind ba mu jeex boo bindee saar bi ba mu jeex isaa jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aytan naasa yadkhuluuna fi diinillaahi afwaajan fa sabbih bi hamdi miim gi nekk ci bi hamdi moom ngay ubbi nga def fa mbooleem sant boo xamante ni rek mi ngi ci sa xel mbooleem sant nit Jóob Njaay Si Ba Bari Ñas Mbàkke sant boo xam rek na nga ko def ci miim bi nga koy def nga jël ko def ko téere takk ko ci buntu place bi nga defaat bindaat ko bu mel nii def ci sant yépp sa sant na ci bokk nga def ko téere mu am benn gaaw nga takk ko ci sa ndigg nga defaat noonu defaat ci sa sant yow sa sant na ci bokk na nga bind sant yépp nga fexe sa sant bokk ci incha allahu rabbi yi nga ut ndox dugal ko ci sangoo ko lu toll ci ñetti fan incha allahu rabbi yi képp ku ko def nit ñi danañ la ñëwal ba yow ci sa jëmee bopp di nga jaaxle képp koo xam ne jëfandikoo nga secret bi ñu ngi lay ñaanal yal na yàlla barkeel lépp loo xam ne amee nga ko ci yal na yàlla yewenal seeni mbir yëpp ci zaahir ak ci baatin yal na yàlla feesal seeni xol ak yàlla ba mu fees del te feesal seeni poos ak àddina yal na yàlla def jàmm Sénégal def jàmm ci àddina bi yëpp yal nañu yàlla musal ci xay ak borom xay wa yaa rabbi yàlla mën na ko am na ko yal nañu ko yàlla defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala